di maam nampal nu yaa di faasa baax gisunu maam danoo ngi raam ku ñàkk ndey day namp maam Seex Moodu baax de yaa di maam nampal nu yaa di faasa baax ku daa sago bay faasa baax ba xëy di gis Seex Moodu baax santal te xam ni léppay baax mbër maa ko wax di faasa baax dama jugoon di warati bàyyi Sëriñ Moodu Mati ñu wax ma wey na jannati moo kum fa nekkal foofa baax ma xam ni xencu ay mbiram bu wér te siiwal ay jikkoom bu wér te fonk waa këram moo ma jëriñ ci faasa baax mina sheytaani rajim bismillaahi rahmaani rahim ñu fas yéene leen a présenté koo xam bii ni day doom ci daaru baaxum gii di fif set léppam di daaru baaxum ndax bu ñu ne kii mooy kan ñu ni sëriñ Moodu baaxum moom kan moom sëñ Góora baaxum moom kañ mu indi sëñ Ibrahima baaxum kii kon ku xam kuñ koy présenté nañ la man ni kii mooy doomi sëñ daaru baaxum moom sëñ Ibra baaxum ci wetug baayam ci wetug ndeyam itam kan mooy waajuram soxna màggat baaxum kan mooy waajuram sëñ Seex baaxum moom saam moom sëñ Mor Faasa baaxum jàmbaar ja kii mooy sëtub daaru baaxum kii mooy daaru baaxum ndey ci daaru baay ci daaru lu jafe-jafe moo sëriñ Abdou Lahad baaxum mi nga xam ne tey mooy xalifab sëñ Moodu baaxum suñ borom baaxee na leen ko mu doon borom xam-xam bu rafet nag koo xam te ne bii ni man mii mën naa cee wax ndax wax dëgg yàlla mi nga may jàppale samay morom ndax sama doom a ngi ci daaraam di jàng ak ñeneen ci dëkk bi ak ñeneen ñoo xam ni ndakaaru gee falan ko soppe ak lépp moom luy diine ak lislaam ak wax dëgg yàlla loo xam ne xam-xam la ci daara rek moom mi ngi ci doomi daara la doomi soxna la wax dëgg yàlla ñu ngi koy ñaanal gudd fan di ko ñaanal wér lépp loo xam bi ni wax na ko rek képp koo xam yaa ngi koy diglu yàlla nañ ko bokk jariñoo ci barkab Cheikh Mor Faasa barkeb sëñ Ibrahima baaxum maamam ji barkeb sëñ Cheikh baaxum maamam ji kon sëñ Moodu bisimilah ñu ngi ko tàmbali waxtaan wi. asalaamaaleykum wa rahmatullah ginnaaw sant yàlla julli ci yonant alayhi salaatu wassalaam sant sëñ Tuubaa xaadimu rasul radiyallahu taala anhu ñoo ngi leen di nuyu yéen waa Daaru Baaxum TV di leen siyaare du nuyu mbooleem jullit ñi di ci jiital Cheikh Mouhamadul Muntaqa di ñaan yàlla yàggal ko fi te gën koo dëgëral di nuyu waa Daaru Baaxum yëpp di jiital xalifa bi sëriñ Moodu Fari Baaxum di ñaanal sëñ Góora Baaxum ak njabootam sunu borom dolli leen yërmande ak tawfeex te taas ñu seen barke xurmati sayyidil wara ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax di rafetlu tànk yi di ñaan yàlla nangu ko def ko muy jotaayub jaamu yàlla di jotaayub ubbeeku bunti xew lépp ci zaaxir ak baatin di jotaayub tëj bunti lor yëpp di jotaay boo xam ne itam day maye ngërëmul suñu borom tabaraka wa taala waaw barakallah waaw kon ginnaaw bu loolu wee ngeen sëriñ bi dafa am sama donge yi loo xam naa bëgg nañ la koo laaj ci sa wàllum yëngu ni nga xam ne moom nga yëngu ci dëkk bi ak moom nga yëngu ci fee ca Ndakaaru bu ko defee nga gën leen cee mën a leeral rek ndax suñ borom bi mu la baaxee fii ba noppi it wax dëgg yàlla suñ borom ni nga ko waxee yàlla am na lu mu la may loo xam bii nii yaa ngi koy sant yàlla suñ borom ba tax na lii xañ na dañ la koo ñaan nga may nu ko waaye sax du say mbir taxulaa jógit nag waaye sa barke ak sa mbaax ak bëgg suñu site bi ak foo xam bii ni xañ na fooguñu ko woon daanaka moo waral lii waaw ñun de sëñ bi dañuy gis ngay tuut tànk suñu borom am ndimbal moom la may moom nun koy sant yàlla di ci santit nag ndax wax dëgg yàlla fañ la fekk ca Ndakaaru nga yor fa ay tuut tànk ak fi la yàlla yóbbu ci mbir moomu daal wax dëgg yàlla ñu ngi la ciy laaj daal tam ba xam boobu tam nu ko suñu borom dogalee daal. barakallah sëñ Mama ñoo ngi lay siyaarewaat bu baax di rafetlu laaj boobu wala ñoo ñëw ci loolu mu mel ni
barab bi ñu nekk di Daaru Baaxum dëkk la boo xam ni day dëkkub ngërëmul yàlla di suuf soo xam ni tànki nit yàlla yi nga xam ne dañoo am ngërëmul yàlla bay àgg ci yàlla di àggale waate ay nit ci yàlla ñooñu seeni tànk moo ko réete seeni tànk nag fu mu réete foofu suufu si ngërëmul yàlla la moo tax sëñ Mor Faasa Baaxum daan wax naan ku fi ñëw fekkoo fi kenn ku sant Baaxum boo doxee ci suuf si sax te fas ci sa aajo faju kon nag dëkk boobu ku fi juddoo jaarale la ci fa nga war a jaar dara jomb la ci lu feeñ ak ci lu nëbb muy dëkk boo xam ni itam sëñ Góora Baaxum mi ko sanc da koo sanc ngir ngërëmul yàlla jóge fa mu jóge ngir sàkku ngërëmul yàlla dem ba dajeek sëñ Touba am ngërëmul yàlla sëñ Touba jox ko ndigal mu ñëw toogal ko fii kooka nag danaan wax naan bariwaana lu nitu yàlla yor ba ñu di ko coow dama ko bokk ci sama mbagg maanaam am naa ko bu yàgg ba bokk ko di wuti leneen maanaam doyuma ab yan waaw bariwaana lu ñuy coow ci nitu yàlla mu yor ko bañ yenu ko bañ naan diw ak ndabam la moom nee na bu yàgg la ko am bokk ko di wuti leneen te njëkk muy ñëw ci sëñ Touba nitu yàlla ku mus a dégg rek jaar na ci yow ba làq sa ngërëm ba am la sëñ Touba di wax ni Abdul Xaadir Jilaani si Abdul Xaadir Jilaani la mu yor ba kawe suñ borom jox na ma ko sëñ Góora noonu la jaare ci mboolem awliya yi mu romb jël lañ yoroon daal di dëgmal sëñ Touba nag ndax wax nañ ni moo magan sëñ Touba ci saayir loolu nag tax na dereti ngërëmul yàlla liy daw ci moom dana wax naa képp ku mu njaboote rek wàlliyu nga loolu nag doy na ci sëkk ay misaal yu leer nañ ci ñenn ci ak njabootam ñi nu xam ak sëñ Mor Faasa Baaxum mi nga xam ne moo ko njëkk a wuutu ñu di ko dégg nettali nañ nu ci loo xam ni tegtale na loolu wax nañ ni sëñ Góora Baaxum da koo siyaare ji njaareem mu laaj ko kenn ci ay tut tànkam mu yóbbu ko sëñ Mor Faasa mu teg loxo ci bopp bi daal di koy ñaanal ni ko sàllaaw de tuuti na waaye barke xaj na ci barke xaj na ci sëñ Touba nag mooy kooku fees na dal ak barke ba noppi daal ni nañ ma ko yéetal Masamba Diop Sam ñu ko yéetee sëñ Masamba Diop Sam wax nañ ni sëñ Masamba Diop Sam da koo fonkoon lool mu nekk tut tànk ci zahir waaye booba la amoon li ñuy wax ijaabatu nga xam ni lépp lu mu wax suñ borom wala lu mu namm suñ borom def ko ndax dafa am ku ñuy wax majsuubu saalik am ku ñuy wax saalikul majsuub suñ Mor Faasa majsuubu saalik la njëkk muy jàng ak a xam daa fekk suñ borom àggale na ko ca pays comme sañ caa def di dindi ni ko awliya yi sañe mu doog a nag màgg ci saayir wuti xam-xam ci saayir am ko ni ko nit ñi amee doog koy doxal ni ko nit ñi doxale loola ni la koy tegtale wax nañ ni mbas amoon na ca jamonoy ndawam ba mu nekk ci sëñ Masamba Diop Sam ca daara ja mu wax donga yooyu bi ñu demee ci tool yi ni leen bu ma sëñ bi weexalee de mën naa koo faj mën na maa fay mbas mi maanaam dàq ko ñu di ko ngunum mi ba àgg ci sëñ Masamba Diop wax ko mun leen nañ ma ko wool mu ñëw mu ne ko Mor Faasa yaa wax li gone yi wax mën ngaa dàq mbas mi génne ko ci dëkk bi mu ne ko waaw boo ma weexalee mu ne ko lan laa lay weexal mu ne ko li nga may weexal mooy ma am ñetti fan yoo xam ne du ma bokk ak yow lekk ndax sëñ Masamba Diop da ko bëggoon ba buy lekk da koy woo mu ànd ak bokk ak moom lekk buy tëdd tëral ko ci kaw mu ne ko ñetti fan yoo xam ne boo tëddee ci kaw ma tëdd ci suuf booy lekk ma toog ba nga desal jox ma saw des mu am ñetti fan sëñ Masamba Diop Sam bu lekkee ba noppi jox ko la ca des mu yóbbu ca donga ya ñu bokk lekk bu guddi jotee mu tëdd ci kaw mu tëdd ci ron lal bi di ko def ba mi ñetti fan mu ne nañ ma indil ab baag dañ ma indil baag ca teen ba bi ñu ko jukkilee baag ca teen ba mu ñaan ca ñu sottiwaat ko ca teen ba ko naan ca teen ba rek mbas ma tàqali kook yow noonu la dàqe mbas ma te loola ca jamonoy ndawam la ca jamono jooje itam donga ya fa nekkoon mag buñ mosaana dem ci waxtu ruuj dem ca tool ya dañ daan jàpp ay buñ noppee dañuy jàpp ay rëbb jàpp ay rabi àll
pour di ko lakk di ko xewloo wax nañ ni benn bés mos naa ñëw fekk ñu jàpp ay rabi àll ba war ko xewloo mu laaj leen ana sama wàll ñu ne ko maanaam pare wuñ woon daal pour jox ko mu wax la muy wax rek fëgg yéen lakkoon ba teg yëpp daal di jóg dem te loolu ci jamonoy ndawam la ku fekk rabi àll nag yoo xam ni dañ leen a lakk ba ñor bañ war leen a xewloo nga fëgg leen ñu jóg foofu la ijaabatu yam dafa am ñoo xam ni seen ijaaba day aju ci ngërëmul yàlla am ñoo xam ne seen ijaaba day aju ci xaritoog yàlla xaritoog yàlla nag ijaaba moo gën a kawe ndax loolu mooy yàlla ak nekk ci lu dul noona du ko tàqaleeg jàmm bi sëñ Mor Faasa nag ijaabaam daf ko amee ci xaritoo ak yàlla ki am ngërëmul yàlla nag ijaabaam kawe na ndax day liggéeyal yàlla ba am ngërëm la waaye nag bu ko sàgganawaatee man loola mën na ko rëcc waaye xaritub yàlla moom lu mu def neex na yàlla bu ko defee wax nañ itam bi mu demee ba am ñeen fukki at sëñ Mor Faasa bu musaana toog ci dox ci aw yoon tànk bu mu fi dog dina xam borom ndax nit kuy texee la wala kuy texee di la xam ndeyam ak baayam ak ñaata at lay dund loolu nag ahlul kasfu ñoo koy am ñi nga xam ne suñu borom dalee na wëññil comme loolu itam sëñ Mor Faasa xam naa ni mën naa am leen ci xam bari na bariwut waaye nag kooku kenn la ci njabootuk sëñ Góora Baaxum loolu di firndeel li sëñ Góora waxoon ni képp comme am rek comme meññ rek wàllu yu la ñu ñëw ci ki nga xam ne moo ko wóotuwaat muy sëriñ Ibrahima Baaxum nga xam ni moo nekkoon xalifa sëñ Góora Baaxum njëkk sëñ Mor Faasa Baaxum di asafala asim ginnaaw sëñ Mor Faasa Baaxum ginnaaw sëñ Mor Faasa Baaxum bi mu fi jógee sax yàggul mu wóotu sëñ Mor Faasa ci xilaaf ak sëñ Góora sëñ Góora Baaxum sëñ Ibra Baaxum moom it ci liy tegtale ni bokk na ci wàllu yu mag ya ni nga xamee ni nit bu amee kasfu ab taalibeem fu mu nekk lu mu sori bu ko bëggee xettali du ko yàqal ci dara ci fii mu nekk ak soriwaay googu dañ daan toog fii ba yàgg mu génne jaaroom bi mu takk ci loxoom daal di ni fii ba fa rasulullahi mel nekk muy màkk nii la mel ci man muy dara ump ma fi ay taalibeem jóge barab jëm si fii Daaru Baaxum bi ñëwee ba ci yoon wi ñu romb ab soog boo xam ni yéeme na kenn ki deret jee ko jaaxal ba bi mu ñëwee bay nuyu sëñ Ibra Baaxum moom àndul ak xelam da ko nuyu rek dem toogee ne di xalaat mel ni ko absenté ba yàgg mu dóor ko mbéj ni ko tel ni ko ña ngay xalaat dem nañ àjjana bu yàgg te waxu ko ci dara loolu nag mooy kasfu moom la sëñ Tuubaa di wax naan yaral xafaaya bi aynil xalbi waahiratan kama yusahidu ma taxtal akinaati yaxwi diyaan ka daw issamsi xaysunaha yaxsa biha kulla saxsin fi sinarati maanaam ñi nga xam ni ay nit yàlla lañ te saaba yi jiitu ci ñu war leen roy ay nit lañ yoo xam dañuy dem ba àgg seen ruu connecté ak malakut nga xam ne la xewoon démb ñu di ko xam day ñëwaat teewaat ñu di ko gisaat ni ñuy gisee démb jam amee woon nga xam dara du leen ump loolu boo gisee sëñ Tuubaa ne jaamu naa yàlla su borom nangul na ma nangami junni at ñu doog a bind aadama maanaam ci foofu ci aalamul arwaax ci la ko sëñ Tuubaa waxe waaye waxu ko ci aalamul insaan nit bi nga xamee ne ruuxam ñëw na dugg ci yàpp muy nekk doomu aadama loolu seen aadama mooy seen maam waaye nag bañ nekkee leer kese nekk ca aalamul malakut nekk aalamul arwaax booba yonente bi alayhi salaatu wasalaam mooy seen maam moo tax nga dégg sëñ Moussa Kana mooy maami aadama maamam lii la téere yi wax mooy maami aadama maamam wóor na yàllaahu sëñ Tuubaa sax wax na ko min jaddi aadama nuuran foofu nag nit yàlla yi nga xam dañuy liggéey yàlla ba seen ruu dellu ba set bañ àgg ci yàlla seen ruu googu jàppaloowaat ak gentu ruu ga nga xam ne ma nga ca malakut ñoom dañuy amaat kasfu boo xam ne dara du leen ump li ci seen ginnaaw ñu toog ni wan ginnaaw li ci seen ginnaaw ak li ci seen kanam ni ma lay gisee yow mi ci sama kanam noonu laay gisee ki sa ginnaaw kooku nag bu demee ba àgg foofu taalibeem bu doon loru fa gën a sori ci suuf si mën naa toog fii di ko gis mën na ko xettali ndax moom dundam tegeetul ci temps ak distance sëñ Ibrahima Baaxum mii may wax ak yow mii may waxtaan ak yow ba tey di doomi sëñ Góora Baaxum
toog na Daaru Salaam ñu koy siyaare ba yàgg taalibeem aji màkka surux ca tinel ya jamono yi aj gi amee problème waaw mu toog ñu koy siyaare ba yàgg mu ni tekk joxatul kenn loxo ni tekk ba yàgg mu ni bërit daal di waxaat ak nit ñi daal di ne leen daa am ku ma doon xettali ca Makka matul 30 minutes kooku woote daal di ni moom daanu woon na ci tinel yi bañ di ko nappaaje daa jékki-jékki gis ponkal xëcc ko yëkkati ko te bu fekkoon du la mu waxoon kon bu ko kii waxee duñ ko mën a firi waaye kii itam li mu wax bu kee wootewuloon duñ ko mën a firi loolu nag mooy firil ni kon lam daan wax ni fii ba Makka ni sama jaaro bii la mel ci man bu deful woon loola loolu du firee ko dañ daan toog fi ba yàgg mu ni waaw ma ni ana néew bi ak ségol ñu ni ko kenn faatuwut dañuy toog diir bu gàtt rek néew bi agsi daana wax naan fu nit waaje di ñëw bala ngaa ñëw laa xam li la yëkkati xam ni yaa ngi ñëw xam lay faj sa aajo toog nañ ba tàyyam wax man mi ànd naa feek nit ma ni ko boo demee bul wax dara kooka ba mu demee bi ñuy dem ci yoon bi du woon am murid sa waaye bi ñuy dem ci yoon bi daa mujj di jooy ndax jaaxle ci aajo ji ko fi indi woon ak ñàkk wax gim ñàkk a wax ci Sëñ Ibra ak faj gam ko fajal aajo ji ba noppi itam kooku waxu ko lenn ci aajoom loolu lay tekki ni sëñ Góora Baaxum képp ko mu am waliyu la sëñ Ibra Baaxum itam nit la woon koo xam ne saa boo toogee ak moom ak loo koo mën a doon te bëgg yàlla boo toogee ak moom di nga ciru ci moom ci bànneexu jaamu yàlla goo xam ne boo delloo mën ngaa toogaat ay nangami at wala ay nangami weer yoo xam ne cawarte jaamu yàlla du jóge ci yow loolu mooy yaxsaa biha kulla sax sin si sinarat képp koo xam ne bëgg na leerug njub ak jaamu yàlla boo ñëwee ci moom boo toogee rek waxoo dara siyaare toog jàmmante rek boo delluwaatee bët yi nga ko doon xool ak yi mu la doon xool di nga ci amee ak soññeekuwaat goo xam ne di nga ci amee sawar ci jaamu yàlla moo tax toujours bu daan dénkaane day bind ci suuf ne la jëf jub jaamu yàlla daal di ne siraatal mustaqim siraatal ladina an'amta alayhim mu ni jëf ak jub ak jaamu yàlla mooy siraatal mustaqim siraatal mustaqim nag boo ko xamul mooy yoon wa nga xam ni gaaye ca aw duñu leen mere ëllëg yomal xiyaam te duñu loru loolu mooy siraatal mustaqim moo tax danaan jëf jub jaamu yàlla siraatal mustaqim siraatal ladina an'amta alayhim xayril maxdubi alayhim wala daalin ak yeneen man mii toog naa Ndakaaru di ñaanal nit kooku xam naa ko sama xarit la ba léegi ni may wax ak yow ma toog néegam di bindu ba yàgg ay 22 heures ci guddi ma jekki-jekki dégg kàddoom mu wax ak man moom sëñ Ibra Baaxum ni ma ki ngay ñaanal nangam ak nangam loola nag sëñu ma ko wax ndax du ma ko wax man la ak moom ak kooka dëgg la ma ñëw toog ak moom mu waxaat ma yu demee noonu yoo xam ne xam naa la moo xam na la ma wax moom jóge naa fi jóge Dakar ci ijaabatu googu ma la doon wax romb ko ci buntu kër bi nuyu ko mu ni ma góor yàlla ma ni ko baax mu ni ma ñëw nga ma ni ko mu ni ma kañ nga ñëw ma ni ko tey léegi laa ñëw daal di koy tàllal sama loxo mu ne ma ñaanal la ma ne ko mu loo bëgg ma ñaanal la boobu oto rek laa bëgg ma ne ko oto laa bëgg te balaa tabaski laa ko bëgg mu reetaan ma daal di ma oto ma ne ko waaw mu ni tekk ba yàgg daal di ma moo teema laa ñaanal bunti xewal yi ubbeeku nga tànn ma ne ko waaw loolu day ma gënal ña fa nekkoon ñëpp daal di ree daal di loolu day gën boobaak léegi man oto mooy daw di ma wut si dëgg la waaw loolu am na ñi xamul nag ñu bari dana leen jaaxal waaye oto mooy daw di ma wut si dëgg la baax bu ma toogoon toog naa ay weer yoo xam ne damaa jaayante ni du ma yor oto waaye oto mooy daw di ma wut si ak leneen lu dul loolu wan la ni ci seen ijaabatu te loolu noonu mu ma ko defal nit siyaare na ko jox ko ñaari junni jóge bitim réew mu ni ko demal dolli ko mu boole la ak Sëñ Tuubaa te ko am na ñaar fukki at mënut a ñëw Sénégal mu dem yëkkati ñaar fukki junni jox ko moom Sëñ Ibra mu ni ko dolli ko ma boole la ak Sëñ Tuubaa mu dolli mu yëkkati ñaar fukki junni boole ko ak ñaari junni ye jox ko kooku ca at moom la tàmbali 6 mois yu ne mu ñëw léegi heure bu ko neex lay ñëw am ay këram ak ay nangam kooku dafa lëkkaloo ak ngërëmul suñ borom li nga xam ni képp koo xam ne lëkkaloo nga ak moom lépp lu nekk ci sa xel pour ci nit wala ab jàmbur wala ku mën a doon suñ borom def loolu loolu lépp nag ma nga aju ci sëñ Góora Baaxum ndax sëñ Mor Faasa daana wax naan lii ma yor ba ne di ko coow dama mel ni koo xam ne dañoo taaj mbana togg ko ba mu ñor ba dënale jot ki ko togg dem daal ni ma
ñëwal dënale ñu ñëw ma taaj ndab yi di dënale ku lekk rek dana am sa ceeb bee neex fekk ka ko toggoon dem sëñ Gora Bakhoum ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñoo njëkk a toog xalifaam naka noonu itam amoon na doom ji ni wax sëñ Cheikh Bakhoum Saam léegi laa koy nettali kee démb rek dem nañ fa bi mu fay nekk bis bu set fu ne la délégation yi daan jóge di ñëw ñii ñëw di faj si tawat ñii ñëw di si soxla ñii ñëw bëgg ku leen jox te kenn du ci ñibbiwaale ñàkk fajuk aajo teew nañ ba tàyyi ñu yeewu nit ngir tawat ak tàqaliko sago muy yuuxu bu ñëwee balaa dellu mooy jàppal boppam di julli tisbaar ak tàkkusaan doog a ñibbi te day doon koo xam ne ku tàqaliko sago loolu ijaabatu la goo xam ne ñu ngi ko jëlee ci sëñ ngërëmul yàlla li nga xam ni sëñ Gora Bakhoum moo ko am te jële ko ci sëñ Touba sëñ Touba nag fu dara nekk rek moo ko fa nekkal sëñ Touba fu dara nekk moo ko fa nekkal nga xam ko ak nga bañ koo xam mu nekk ci biir yoonu murit li ñuy tudde ñun yoonu murit ndax yoonu murit mooy képp kuy wax ashhadu an laa ilaaha illallah sëñ Touba bañ nee ko saw nit ñooy ñan tubaab yi dañ ne ko ñi nga jaboote fuñ yam ak sa suuf mu ni leen képp koy wax ashhadu an laa ilaaha illallah ci man la fa mu taxaw ci sama suuf la kon fu dara nekk moo xam ci yoon wi wala fu dul ci yoon wi loxol sëñ Touba nga ca biir ndax dafa donn yonente bi alayhi salaatu wasalaam donn gu mat ci zaahir ak ci baatin moo tax xutbul xawsi yi nga xam ne jaar nañ fi sëñ Touba sañut woon a toog te amul seen ngërëm ndax lañ yor ci yonente bi alayhi salaam da ko war a waabale téye ko dooga nag di séddale ci yoon yi tarixa bu mu mën a doon lu foo yàlla mu teg ko fa bu fekkee da nga bëgg a doon nit wala nga ni da ngay doon kër gi pour nga mën a doon kër gi meloon nga teg ko ban mën koo jariñoo loolu nag moo tax bi nga xamee ne daje na la lool lépp moom sëñ Touba sañu koo tudde nenn nu dul muridullaahi muridullaahi mooy bool bi nga xam ne julit ñëpp buñ ci sukkee du fees keneen ku tuubaat boo ñëwee da ngay sukk ndax muridullaahi mooy ki nam ma jëm ci yàlla ku namul jëm ci yàlla nag doo kenn moo tax Daaru Bakhoum kon dëkk la boo xam ne dëkku ngërëmul yàlla la li ko sanc mooy àgg ci yàlla ak àggale ci yàlla tey jii la fi ëpp nag képp koo xam ni bëgg nga ko te sàkkoo ko nañ ko war a sàkkoo nañ ko daan amee da nga ko amee dëkku faju aajo la itam ni sëñ Mor Faasa waxee képp koo xam ne ñëw nga fi fekkoo fi kenn nga dox say tànk ci suuf si jublu ci faju aajo say aajo faju na loolu ñun ñi fi dëkk xam nañ ci dara mbir nag boo ci bokkee da ngay xam ne da nga caa bokk ñun ñii ci des nga xam ne ñooy njaboot gi rawatina ñun gone yu ndaw yi fenn fuñ mën a nekk di fa xor-xoral ak dara ak luñ mën a nekk ñun duñ ca dara dañuy jël rek def lañ war a def bàyyee leen mbir ma ijaaba ji am na bu yàgg dafa am ijaaba joo xam ni nag wax la am ijaaba joo xam ni da nga koy dégg ci nopp am na koo xam ne lu mu dégg loola faju am na koo xam ne lu mu teg bëtam loola faju am na koo xam ne lu mu wax loola faju am na koo xam ne lu mu bind loola faju am na koo xam ne itam lépp la boole am na ijaabatu yoo xam ne itam day amee ci merum yàlla kooku mooy ki nga xam ne day dox ci sulmaani yu lu leerut sulmaani yu mooy jëpp jëf joo xam ne yaa ngi koy dox te waran koo jaarale ci teggin sa digganteeg sa borom nga teggin yooyu sa digganteeg sa borom nga xam ne jëf ji nekkatul luy bijji ab yool waaye day bijji ab safaan akuk texee di loolu mooy sulmaani yu donte ci alxuraan nga ko tibbe kooku nag ijaabatu ba muy am ijaabatu sulmaani yu la am ijaabatu nuuraani yu mooy ki nga xam ne day ñaan yàlla di toroxlu ba yàlla yërëm ko sànni ko aw dogit ci yërmandeem am koo xam ne day jaamu yàlla ba yàlla gërëm ko sànni ko dogit ci ngërmandeem ñaar yooyu moo am ki yàlla yërëm ak ki yàlla gërëm ki yàlla gërëm nag moo ëpp doole fuuf ki yàlla yërëm ki yàlla gërëm ni mu ëppee ni ki yalwaan ni mu ëppee doole ni ko ki ñu jox addiye di ëppee doole noonu la ki yàlla gërëm ëppee doole ki yàlla yërëm ndax yërëm day dolli ngërëm day boole yërëm ak gërëm yërëm nag moom yërëm rekk la ñoo ngi jégalu bu baax a baax xam naa liñ ci war a wax lu yaatu la waaye nag buñ ko toppee day dem ba dina gudd ba àgg foo xam ni du mën a kii bu ko defee leneen lu ngeen bëgg a laaj rek ñu kii ci maanaam li ci des kay li nga xam ne ni moom maanaam moom mooy li ne ci sunu xol te daanaka mënuñu koo génne mooy dëgg man li nga xam ne ni xalaat naa ko ci yow ci xam-xam
ñàkk am xam-xam ma la ko mën a laaje loolu xam naa moom lu ma diis la waaye nag ci ñu nga xam ne nii ay kilifa la ñu fi jaaran te suñ borom dogal nga bokk ci meññeef yi nun wax dëgg yàlla li ñu gis ci yow ak li ñu gis ci ñi mel ni yow tax na suñum xel dal na suñu xoli sedd na te it baax wax dëgg yàlla ñu ngi leen di ñaanal gudd fan ci barke mag ñooñee waaw gannaaw bu loolu itam jëmm ji fi bàyyi koo itam bëkk démboo Njaay ñu boole ko ci cant gi di Cheikh Moudou Bakhoum itam mu ibnu Cheikh Abdoulaat mii boo amee dara loo ci xam itam mu Cheikh Mor Faasa boo amee dara loo ci xam itam nga boole na ko ci waxtaan ak it ñu la koy ñaanaale ndax xam naa ni saatu du wat boppam waaye suñu waaj yi ci biir di sa waajur di sëñ Daaru Bakhoum min duppee sëñ Daaru mag ma nit wax dëgg yàlla am na lu ñu gis ci moom te xam naa ne buñ sañeen nga may nu tuuti moom itam ci moom ndax waaw tubaarkalla jërëjëf sëñ Mama loolu itam ba tey boo nu ko laajul woon sax bu dee ci sëñ Modou Bakhoum ibnu sëriñ Mor Faasa Bakhoum boo nu ko laajul woon sax danañ ci wax ndax bés bi fi am tey ji bokk na ci li tax muy am muy dafay jóge woon daaw ca waxtu yi di sunu waajur di sunu lépp ni nit koo xam ni itam dereti ngërëmul yàlla ji ma doon wax boobu ba léegi moo doon daw ci moom mu nekk nit koo xam ni ku fonkoon Daaru Bakhoum la ku fonkoon jaamu yàlla la ak tur yàlla te tur yàlla sëñ Tuubaa dafay wax ni maanaam gépp gémmañ gun xar mënut wax lu gën a foor laa ilaha illallah nee na sax ki bàyyi laa ilaha illallah di wax leneen kooku ab dof la ndax yàlla mi la bind melal la ngay wax xam nga am na ñoo xam dañoo muuma bu ñu waxee doo xam li ñu wax te pourtant yor nañ làmmiñ bi nga yor nañ lépp tuñ yéeg lépp waaye bu ñu waxee son bi génn yow mënoo koo xam lu waral loolu yàlla mi la defal nag gémmañ làmmiñ wu leer nga mën a wax tuddoo kenn di ko tudd kooku da lay gërëm waaye nag boo ko fa bàyyee di tudd keneen ab dof nga loolu la sëñ Tuubaa wax moom li ñu xam ci moom mooy mosuñu koo gis mukk ci benn jotaay boo xam ni ne ko yorul kurusam di tudd yàlla wala muy jàng xasida ku fonkoon dëkk bi la itam ku fonkoon ndaw luy góorgóorlu la man dama bëggoon sama xarit la woon dëgg la sëñ Modou Bakhoum sama xarit la woon bu baax safoo gi ma safoo woon itam dana tax daana ma woo sax léeg-léegi téléphone wax ma lenn ni ma naa ko wutal benn affaire boo xam damay leer ni loolu mooy wutloo amu ci soxla waaye dama bëgg wan rek ni boole na ma ci boppam bëgg maa wan itam ni ma góorgóorlul maa ngi lay bàyyi xel dem na ba bitim réew ànd ak sëñ Abdoulaat Bakhoum ñu seen fa koo xam ne mën naa am nam solo daa nuroog na may solo ñoom ñi mu àndal samay doomi bàjje na ñu ne ko waaw ñu naan keede daa nuroog Moodu lool Moodu ma mu ne sëñ Moodu sëñ Daaru mu ne leen Moodu de man ku ma naw la te loolu bitim réew la ko waxe ku ma naw la te loolu da ko daan jëfe ma di ko gis dama daan woo ni ma ab jaarub xaalis laa bëgg nga wutal ma ko te boo ñëwee ci moom jaaro boo ko joxee balaa am ñetti fan doo ko gisaan nga xam ni maanaam soxlawul jaaro bi yow ci sa jëmm la bëgg a wan ni la maa ngi lay bàyyi xel gën a la góorgóorlu dafa bëggoon ndaw lu nekk ci aw yoon di góorgóorlu moo tax yàlla na ko yàlla doolee fayal yàlla na ko yàlla doolee fayal ku fonkoon itam dëkk bi la bëgg tamit dëkk bi avancé lool bu musaana gis nit di góorgóorlu ci lenn dëkk bi da cay kontaan lool te loolu man da ko wax ba tàyyi ma fekke ko waaw man mii itam gis nga ma gis yaakaar ni maa ngi góorgóorlu loolu daa tax mu gën maa ràññee ci lu bare bare waaw loolu nag bokkut sax ak lam doon ci ñun di sunu waajur bi sunu lépp ñoo ngi koy ñaanal yàlla dolli ko tawfeex dolli ko yërmande te taas nu ci barkeem ñoo ngi koy ñaanal itam jaamu yàlla yi mu daan jaamu yàlla yëpp yàlla na ko yàlla gën a nangu gën koo ful daraja yonente bi alayhi salaatu wasalaam barke sëñ Touba barakallah ginnaaw bu la sëñ Daaru Bakhoum mi itam di sa waajur wax dëgg yàlla nu it bi ñu doonee ay ndaw dañoo jàppane sax sëñ Mor Faasa mooy waajuram nun bi ñu xamee ni sëñ Ibrahima Bakhoum mooy waajuram mën naa ni yàggut ndax taqoogum taqoo woon ak sëñ Mor moom it wax dëgg yàlla ku nangu ndigal la ku jàmbaare la ku lislaame la
sëriñ la boo xam daal sëñ bi xam naa yow sa waajur la dina jafe loolu sax nga wax ci moom ci ay qualité am waaye nag bu sañoon nga may nu ci bu doon lu mën a doon ñaari baat ak ñett sax nga am ne ñu ko wax moom itam wax yàlla ñoo gën a xam fi nga bokk yow itam baax. waaw barakallah sëñ maam loolu nga wax de moo ci am arab yi dañuy wax ne la taqul asli wa fasli abad innama aslul fata ma xad xasal wa xad yasudul mar min xayri abin wa bi xusni sabki xad yun xas saqal arab yi dañoo wax ni nit bu mu damoo ni kii mooy sama waajur wala fii laa bokk moo tax itam wax ci waajur lu jafe la dëgg la waxuma sax waajur waaye maam sax wax ci lu jafe la waaye nag da ngay laltaay ni boroom xam-xam yi dañuy wax ni man arraxa waliyan fakka àddama ahyaaw wali yu dund ba jóge fi nga waxtaane ko dekkal jaar-jaaram nee na daa mel ni dangaa dekkal waaja mu toog nit ñi di ci jariñu ba noppi itam nitu yàlla amul doom boo déggee sëñ Tuba mu ni amul doom amul jarbaat amul rakk nitu yàlla amul doom mooy secret bi jariñ ci nitu yàlla loolu tarbiyewu ko rek moo la ko mën a may waaye du ay doom ak rakk ak maam ak baay loolu tax sëñ Tuba jël ku sant baaxum ku sant mbeng ku sant njaay ku sant faal ku sant xumma ku sant neneen ak neneen defar leen ba kuy wër sëñ Tuba boo dajeek ñoom da nga naan sëñ Tuba ngi nii wala boo gisul sëñ Tuba da nga naan kii gën sëñ Tuba kon toppuloo wunu aw sant loolu nag moo tax nit ki même bu dee waxtaan ci maamam wala waajuram loolee muy waxtaan da koy waxtaan ngir kat mi ngi waxtaan ci nitu yàlla te war koo leeral tasaare mbaax ga nit ñi mën caa jariñu ña ko xaman man koo fàttaliku waaye waxu ko ngir kat kii maamam la ndax lu mu doon sa maam kafe gi moom sunguf si lu mu baax ca seggin wa rek la kafe gay baaxee dëgg la waaw saakub kemb ñu jox la ko boo ko jiyee dina am yu sax am yu saxu bu saxee dina am yu màgg am yu màggut bu ñoree gooñ gi sax dina am yu mat ak yu matut dëgg la loolu mooy tekki ni kon ay ndey ak baay baax na lool ndax wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi isni rabbi wallati xabusa la yaxruju ila nakida loolu la alxuraan wax jiw bu baax meññeef gu baax suuf su baax gàncax gu baax waaye nag boo bëyul ak mbooy ngay am dëgg la boo amee waajur bu baax boo góorgóorloo nekk ku baax waaye boo góorgóorluwul ak mbooy ngay doon rek yaafus mbooy tool buñ bëyut ak mbooy la dal ci yàlla musal sëñ daaru baaxum nag moom sëñ Ibrahima baaxum sunu waajur la waaye nitu yàlla kenn du ko def waajur li nga wax ci moom nii itam doy na sëkk muy ku ko xam-xam ni nit la ko xam ne ku woyof la ku nangoo sippi dara jaam la ngir ku nekk dëgg la te loolu mooy màndarga mi nga xam ne ci la nit yàlla yi jaar ba am ngërëmul yàlla nit ak daraja joo mën a am ak loo ko mën a fooge saa bu rëyee rek xamal ni amul benn daraja dëgg la ci yàlla nit ñi nag mën nañ koo gis rëyal ko waaye nit saa boo rëyloo sun borom dafa wax ni rëy mbalaan la moo xam ne man dong maa ko jagoo ku ma ca fekk ma ñori ko sànni la sawara moom nag xam na loolu moo tax ku mën a gedd darajaam la ngir ñëpp dëgg la baax ku mën a sonn ci yittey doomu aadama yi la moo xam ci saahir ci ñaan wala ci saahir ci joxe wala ci baatin ci ñaan dëgg la la mu cay daj sax daanaka du ko daj ci ak njabootam dëgg la ci lu feeñ ak ci lu nëbb dëgg la baax loolu nga wax itam ci digganteem ak sëñ Mor Faasa sëñ Mor Faasa da ko bëggoon sopp ko def ko muy doomi boppam nga xam ni ba mu tawatee sax nettali ma ci digganteem ak moom yu bare bari waa na lu suñ Mor Faasa daan doxal moom la koy doxaloo te lii nii boo toogoon ak moom dana la ko leeral la ci lu bare ba muy nekk ndaw itam ci sunuy nopp maanaam mag ñam nekkandoo lan ñu ko respecté lañ woon ndax ci yoon wi mu nekk mosu ko wàcc ca lañ ko xame woon muy fu mu toll sàkk ngërëmul yàlla ku mu gis itam yaakaar ni kii kat moom dalaa war a jox ku mu gis itam yaakaar ni moo la war a jox cër te sëñ Tuubaa wax na ko sëñ Tuubaa wax na ci nax ju ni koo gis dangaa war a yaakaar ni moo la ëpp daraja suppil sa daraja te bul yaakaar ci kenn ab cër waaye yow del joxe ab cër waaye bul sàkku ci kenn ab cër moom nag doxin woowu lay dox loolu nag mooy doxinu tasawuf yàlla na nu ko yàlla bàyyil fi mu yàgg fi ak sëriñ Modou Fari Baaxum mi nga xam ne mooy xalifab sëñ Góora Baaxum di sunu lépp
suñu borom bàyyi leen fi ak sëriñ Abdoulaye Bakhoum xalifa sëriñ Modou Bakhoum di sunu mag di sunu lépp yàlla na ko fi yàlla bàyyi moom it te dëgëral ko moo ko ay rakkam te bis bi yàlla def ci tawfeex ju ànd ak ngëneel ubbi bunti xéewal yëpp saay rek baatin tëj bunti lor yëpp defal ko mboolem waa Daaru Bakhoum yëpp waaw ñoo ngi leen di jéggu lu baax di leen gërëm ci teewaay bi wasalaamaaleykum wa rahmatullah barakalla kon jërëjëf Serigne Modou fii la ñu ñëwoon nun waa Daaru Bakhoum TV doon teewlu waxtaanu Serigne Modou Bakhoum moom sëñ Daaru Bakhoum li ma leen ko waxee woon ci départ bi rek kii moom lu mu wax ci Daaru lu wér la ndax mooy doomi Daaru Bakhoum joo xam bii ni ndey Bakhoum baay Bakhoum mooy setub Cheikh Mor Faasa di setub sëñ Ibrahima Bakhoum di setub sëñ Cheikh Bakhoum sëñ Cheikh Bakhoum moo jur waajuram wu jigéen sëñ Ibrahima Bakhoum moo jur waajuram wu góor kon lépp lu mu la wax ci daaru ak nii ma ko doon waxtaane rek yaakaar naa ko teewlu di nga ko mën a dégg ndax nii la ko yàlla dogalee ci Daaru Bakhoum kon nag sëñ bi ñu ngi lay ñaanal gudd fan ñu ngi lay ñaanal wér ñu ngi lay ñaanal jàmm ñu ngi lay ñaanal salaam ñun ñi nga xam nag ay ñee ñooy judd leen ci yéen gis naa li ngay def ci man lii ngay def ci man ak sama njaboot maa ngi ñaan suñu borom yàlla may la ci ndam ndax dafa am loo ma wax loo xam bii ni nee nga jàngal doomi sëriñ mu man daanaka booy xool yéen du ndam ci nun ci yéen waaye lii seen ndam nag ñun ñi nga xam ne yàlla dogal na ay ñooy seeni ñeeño am nga yéene ci sama doom ji ma la jox ak ku mel ni moom fas nga ko yéene teg foo xam ba liggéey yaakaar naa ni fa ngeen di toog yéen ñi leen jox ay micro mbaa ay daraja am nga pas-pas boobu te yaa ngi koy def ci moom te am nañ yaakaar kon nag yàlla na la yàlla may xel mi ak wërsëg gi ak doole ji joo ko mën a yeggale ci barke Cheikh Mor Fass Bakhoum barke Cheikh Ibrahima Bakhoum sëñ bi kon jërëjëf Bakhoum yàlla na yàlla guddal sa fan bu ko defee nga defal nu ñaan ñu di jéem a yokk ba ca kanam Bakhoum bisimilah. amiin baax na lépp kóolal xasu amiin baax na yàlla not man ko amiin amiin baax na yàlla sàmm nu sàmm njaboot amiin baax amiin baax dara yàq amiin dara yàq amiin baax ko na man kon xol fi faqul wasati amiin baax baax kon Bakhoum jërëjëf am na ko du baax de yaa di maam nampal nu yaa di faasa baax gisunu maam danoo ngi raam ku ñàkk ndey day namp maam Seex Moodu baax de yaa di maam nampal nu yaa di faasa baax ku daa sogo bay faasa baax ba xëy di gis Seex Moodu baax santal te xam ni léppay baax mbër maa ko wax di faasa baax dama jugoon di warati bàyyi Sëriñ Moodu Mati ñu wax ma wey na jannati moo kum fa nekkal foofa baax ma xam ni xentu ay mbiram bu wér te siiwal ay jikkoom bu wér te fonk waa këram moo ma jariñ ci faasa baax